Omar neexu leen Omar Jama neexu leen sax nga ndaw ñi sax nga xale yi jiri nga leen sànni karawaase daan leen jële bu ndoo ci miin Omar ku mu jar na nga tàcc mën a jam mbokk ndey Mamor mbokk ndey Mamor Baba Njaay ñun ñaar ñoo bokk ndey ak baay ala rilele Mama Gallo bis bu dellu see moo neex bis bu dellu see moo neex a neex bis bu dellu see moo neex ak a neex. aw ko. Cheikh la tudd ñëwal booy Bamba. Bamba doo aw. da nga mën a baal baal naa. Bamba na wul sa. Bamba awuma. aw ko waay. awul waay. baax de tuuti bu kattan la yow. dama lay gërëm. bu daan doon xam noonu la. noonu la de. Bamba noonu la. doo mu leen kii naa. yaa ma dégg loolu la ko wax. booy boo xam ne booy bi da nga koy wax. ay waay. bas xaritu taalibeem doomu nday Fodou ndeysaan. doomu ndeyu Fodou doo fi ñaaw Basiru doomu ndeyu Fodou doo ñaaw yow géeju ma naar mbéegu mbee Gambi rek. maytul ma noon yi géeju ma naar ndeysaan ay waay. Basiru ndànk waay. doomu ndeyu Fodou sie yaay benn bukan ñaar yaay benn bukan ñaar yaay benn bukan ñaar kumbe kumbe Basiru maytul ma noon ye Allah Allah kasira ay waay. kumbe kumbe li ma si jaaxal daal Basiru lu waay doon Basiru maytul ma noon ye Allah Allah kasira ay waay. li ma si jaaxal daal Basiru lu waay doonul taalibeem doo doon sëriñam. Basiru lu waay doonul taalibe doo doon sëriñam. Basiru ku si bëgg mbaxana da ngay nangoo doon kawas ndeysaan. géeju maanaar gumbe gumbe Bamba yëkkatil ma dara. maytul ma noon yee géeju maanaar Basiru gumbe gumbe dama sonn. yàlla na yàlla may gudd fan rek. waaw waaw da ngay doon mënuma la bàyyee mbay seet ndeysaan. mënuma la bàyyee Ndeysaan. bilaay bëgguma la bàyyee xaadim mënuma la bàyyee. xaadim bëgguma la Mais kër ga Gàmbi. bàyyee mënuma la bàyyee. dara gënul neex dara gënul neex nga bëgg dara gënul neex dara gënul neex nga bëgg dara gënul waaw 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 yaay ndeysaan. xarit ngoogu. waaw borom waaw dëkk baa ngoogu yéen a moom TikTok bi. waaw jox ma SDM. borom daal. bëgg naa leen de. Nice. fàtte la mënu la bàyyee. bilaay mënuma la bëri na. fàtte yéen a ma koy dugal si TikTok bi mu toj ko. bàyyee si TikTok bi laa koy dugal mu toj ko. dara gënul neex nga bëgg dara gënul neex ngeen di wax. dara gënul neex